muy Serigne Bassirou Ndaw kon incha allah su ko defee rek sëñ Bassirou ba tey dañu xuus ci waxtaan wi waaye nag teewut danañ ubbi téléphone bi mbokk yi mën cee jokkoo ak kilifa gi ñu dalal muy Serigne Bassirou Ndaw dees na mën a wéy di jokkoo ak moom en direct ci jotaay bi mën ngeen kaa woo ci 88 628 05 05 88 628. xam ne du fen mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne su ma naaru góor maa ngi daw ci digg Manding dégg nga daw boo xam ne kenn seenu suma pënd mboolem góor yàlla ñoom ñëpp seenu suma lef bi fadli ilahi naasi jalla jalaaluhu wa hubbi rasulillahi taala nabiya ngir ngënalal yàlla ak bëgg ma bëgg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na xalaftu yaminan innani laa yuhibbuni siwa asadin wal xaqsu fiha li buxdiya gëñ naa ci yàlla ne kenn du ma bëgg lu du ki gën a taxe ci nit ñi kenn du ma bañ tamit lu du ki gën a xalaku ci nit ñi wa qad alima al aqwaamu anni qadimuhu mboolem góori yàlla ñoom ñëpp xam nañ na man maay liggéeykatam fa waslu habiballahi yulfa bi wasliya jokkoog yonent bi yaa ngi koy amee ci jokkoog man wa maa qultu qawli shaatihan mutabajjihan wa maa masani sukurun yuqayiba aqliya mu ne li may wax nii waxuma ko ngir màndi waxuma ko ngir dara dégg nga waxuma ko ngir tamit ak xel mu fàdd wa inna qutuuti lil anaami saadatun fa lam yashqa yowman man ra'aani waqatiya mu ne suma mbind ñeel mbindee fi texe la amul kenn koo xam ne da nga texaadi man nga gis ma man Baay Ñas mbala nga gis suma mbind wa maa qultu haada duna iznin lii ma wax waxuma ko ci lu dul ndigal wa inna li la aktubu sirran laa yubaaxu li gayriya maa ngi leen di xamal ne kat maa ngi nëbbu mbóot moo xam ne daganul ci ku dul man mu wax ko wa zalika kulluhu min hubbi sayyidil mursalin lii yëpp nag mooy bëgg ki ma bëgg sang mbindeef yi muy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam alayhi salatullahi wal tawli cheyniya waxaat na ne huwa al kullu minhu al kullu xaqan walam akun ujassimu maanan id qasadtu sanaahu fa iyaaka wal iraadu an kulli suratin ida rumta min sirri l wujudi liqaa'u fasal wasum washrib wa kul wankixan wasal fa maa sama xayrul mustafa wa hulaahu waxaat na ci beneen diwaan boo xam ne mu ngi ko tuddee sifaawul asqam fi madi xayril anaam wax na abaali sirru xalla bayna xashaa'i tanaasa xabiballahi ayna safaa'i ahimu bihi inhaasa inhaama xayr bi zeynabin wa tazkaaruhu indi alastu qizaa'i ahimu bihi maa ishtu duuna taxannujin lii wa lahu fihi bu'ida fanaayi idan sarafa alwaaruuna an dafni jussati baqiitu bihi axyaa li yowmi liqaayi iza abada al ubaada fi lqabri innani bi zikri rasulillahi waxta tawaayi iza jamaw amwaalan waftaqaru biha fa faxri wa maali hubbi zeyni malaa'i iza makaru makran kafaytu bi zikrihi wa in marad yaarufa fihi shifaayi wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi ma ko bëgg dem na ba jaxasoo ak su may baljet dégg nga fàttaloo na ma lépp lu dul moom danaa benn ci moom même su fekkee ne keneen mu ngi iktihoo Zeynab du ko bëgg man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na ma bànneex doy na ma lépp danaa benn ci moom benn goo xam ne du ma màndi du ma xeri mukk waaw wax na ne ñi may suul waxtu wuñ ma suulee ba pare bañ foog ne dee naa dégg nga damay jog ak suma jëmm dund ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jaamikati yàlla bu fekkee ne ñu ngi jaamu yàlla ci seen xabru man dey ci suma xabru danaa fàttaliku yonent bi di ko tudd même bu ma dexee isa jamoo amwaalan waftaqaru biha fa faxri wa maali hubbi zeyni malaayi su fekkee ne dajale nañ alal di ko tiitaroo man suma tiitar ak ki ma bëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam isa makaru makran ka faytu bi zikrihi wa in marad yaarufa fihi shifaayi même buñ ma fexelee ak lu fexe mi rëy rëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dox diggante ak pexe moomu même su ma feebaree moom ay faj kon bokk yi ci yàlla ñu ngi waxtaanee jëmm joo xam ne yàlla rek moo xam tolluwaayam ñu ngi waxtaanee jëmm joo xam ne bu ko ñëpp xamoon wax fa dëgg yàlla danañ gën a jëriñu ndax radiyallahu anhu yàlla may na ko may goo xam ne bu sañoon ñëpp jëriñu ci waaye nag ñi yàlla bëggal jàmm rek ñoom ñooy jëriñu yàlla may na ko may goo xam ne penku ak xarfu jëriñu nañ ci moom ndax penku ak xarfu
buñ xoolee loolu danaa ci tënk tuuti xool ñi nga xam ne gëm nañ ko jëriñu ci moom ku ci mel ni Seydina alxaaji Ahmad Abil Fathi nga xam ne waa Nigéria la Abul Fathi moomu borom xam-xam la moom moo mool téeréem bi ñuy wax Jawaahiru Rasaa'il dëgg la Jawaahiru Rasaa'il boobu lu nekk mu ngi ci boo xoolee taqris ba wax na ci ne a jawaahirul bahril muhiiti talaafazat li muridiha an qaariha wa takaawamat الشمس ظهيرتي عن غمام تكاشفت أو وجه الحبيبة عن ستار تطالعت بل شمس رشد والعلوم تباينت بمعارف وعوارف فتظهرت بل من علوم الشيخ غوث زماننا فتفجرت بحر الهداية باللآل تلألأت وترادفت وتراكبت وترافعت وتزايدت وتدافعت وتعارفت وتلاطفت وتظاهرت وتضامرت وتساجلت وتحاملت وتبارزت علم الشريعة والحقيقة جامع برسائل قوس الزمان تجامعت أكرم به أعظم به بها من مأخذ علما بها كل العلوم تدافقت علم الفتاوى والوصايا تداولت وتفتقت أزهارها وتنامقت يا طالب علما يا طالبا علما مفيدا فهرولا وتلازما هذا الكتاب تكاشفت بعلومه وفهومه متجددا متدفقا من بحر العلم تفايدت nga gis ne boo xoolee bayiti rafetaay gi jéggi na dayoo taaye boobu nga xam ne waxul lu mooy rek di jox importance téere bi nga xam ne Baay bind na ko di digal ki nga xam ne moo bëgg xam-xam moo bëgg njëriñ mu taqoo ak téere boobu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci Nigéria ñu bëri jëriñ nañ ci moom ay malaayin yoo xam ne jàpp nañ ci moom radiyallahu anhu ndax kii may wax léegi ay bindam moom waa Nigéria la Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu njëriñam dafa tasaaroo parce que dafa wax ne wa sirrun sara bayna al xaafiqayni wa oqimat shuyuqun alaw xataa yahulu jaridu moo waxaat ne fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu lilah fa faada minni sirruhu fala ahad yaxsuduni ma arafa allahu samad sawaun alkibaaru walsigaaru qad qaruba alhabibu walmazaaru sawaun alzukraanu walniswaanu sawaun alsacluuka wasultaanu law shitu amma fayduhu albasita wa adraku asraarahu almuhiita علم ذلك فلان وفلان كذا فلان مسمع أكل إيان ومرة أخرى ترون عجبا من فيد ذا القتم إمام النجبا وذلك كل فيدة التجان مدد المصطفى الورى العدناني وذلك كلا منة المنان أحمده في السر والإعلان أوجدني حقا لجبر الكسر فإنني وكيل سر سر واليوم مطلبي لهم علوم ظاهرة تصحبها فهوم باي مومو ما وخني dama wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mu ne mbootam laa ilaha illallah wàcc ci man amul kenn ku may jublu man Cheikh Ibrahim Cheikh doo xam yàlla moo xam mag nga moo xam ndaw nga kiñ doon ziyaare xar xarubal habibu wal mazaaw soppe bi nga xam ne moom lañ daan ziyaare ji di dagg ay àll mu yonent yàlla muhammad kooku jege na waaw sawaa'unu zukraanu wa niswaanu moo xam góor lañ moo xam jigéen lañ moo xam buur lañ moo xam ay baadoolo lañ mu ne su ma neexoon law shitu su ma neexoon i bàyyi nag mooy neex na ko presque law shitu am ma fayduhul basita su ma neexoon faydu bi yëpp tasaaroo ci suuf si yëpp ca foo xoolee tey ji fu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah egg Mawlana Cheikh Ibrahim eggale na fa tijaaniya eggale na fa faydu bi du tuwal ay nit moo tax mu ne wa adraku asrarahul muhiita su ma neexoon faydu bi tasaaroo ci suuf si yëpp ci ñu xam dëgg-dëgg mbooti faydu bi lan la mu ne li may wax ne alima zalika fulaan wa fulaan diw xam na ci dara diw xam na ci dara diw xam na ci dara mu ne dégg bokkul ak gis mu ne beneen yoon ci ngeen di gis kéemaan ci faydu bi nga xam ne mooy faydu cheikhu tijaani radiallahu anhu mu ne wa zalika kullan faydatu tijaani madad mustapha al waral adnaani mu ne lii yëpp nag faydu cheikh tijaan la bi nga xam ne tëbb waay yonent yàlla muhammad la ndax moo ko tëbb ndax ci yëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay jógee wàcc ci cheikh ñëw ci moom wa zalika kullan minatul manaan mu ne lépp xéwalal yàlla la yàlla mi nga xam ne maa ngi koy sant ci lu feeñ ak ci lu nëbb aw jëdanii xaqan li jabril kasi
mu ne dëgg-dëgg yàlla daf ma def may jàng damm-damm yi bàyyi yàlla daf ko indi xol yi dammoon xol yi réeree woon yàlla xol yi lëndëmoon yëpp mu jàng leen moo tax mu ne fa inna nii wakiilu sirri mu ne man la yàlla wakiil mbooti wakiilu nag mooy 66 mooy allahu loolu lu doy waar la wal yawma matlabi lahum ulumun zahiratun tashaba fahum tey su ma càkku téef ak li may ut yëpp moom li ma bëggal sumay taalib mooy xam-xam boo xam ne bu feeñ la xam-xamu zahir boo xam ne ak dégg dana ànd ak moom dégg nga mu ne yàlla leema alamani yawma indira sunnatu maahi dalali qaayiti lil janna lam adri mujibu siyahat lati qaharani lmawla laha wa illati qad baritu qabla bulugi lxilmi wa fuqtu fi l irfani kulla qawmi kon kooku boo xoolee ay waxam xool ay mbindam lu bëri la xool ay waxam lu bëri la ndax bokk na ci li bàyyi taalif bokk na ci masaratul ma jaamia fi masailil jaamia bokk na ci xamrul xalaal fi mati saydi rijal sàngara su dagan ci tagg ki nga xam ne mooy sangi góor ñi mu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci taysirul usul ila hadrati rasul yombal jokku jëm ci pay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li bàyyi bind tiibul anfas fi madaihi xatmi abdul abbas kooku mu ngi ko tagg sidna cheikh radiallahu taala anhu bokk na ci rawdul muhibbina fi mati saydil arifina dégg nga kooku yonent bi kooku sidna cheikh tamit moom la ci tagg ba tey bokk na ci nuuru rabbaani fi mati saydi ahmad tijaani bokk na ci ruhul adab lima hawa min hakimin wa adab bokk na ci nuurul basar fi mati saydil basar muy laame boobu nga xam ne moo ko bind pour taggee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci surul akbar wa nuurul abharam bokk na ci toxfatu atfal téere boobu nga xam ne bàyyi daf ko bind ci sarfu ci genn wàlli bés may ko tuddee ko cadeau pour xale yi bokk na ci tafsiratul anam bi anna al ilmu huwa al imam leeral nit ñi nag xam-xam mooy jiite xam-xam mooy njiit ndax xam-xam mooy njiit loolu bàyyi moom moo firi loolu ndax ni mu ko firee africain boo xam ne juddoo Tayba dégg nga yaroo Koosi ak Lewna dégg nga ba xëy mosoo tukki mosoo dem sax ci capital bi nga xëy jiite jaamiatul azhar dem fa ñu laaj la ndax ñu jox la nga jiite mu ne waaw nga jiite leen waar leen yow ci lu jiitu loolu amul benn africain amul benn nit ku ñuul koo xam ne mos naa jiite jaamiatul azhar moom rek mooy koo xam ne moo mos a dem jaamiatul azhar juddoowu fa yaroowu fa nekk nit ku ñuul taxaw xutba leen jiite leen imaam bi commentaire xutba gi ñu ngi sant yàlla bi ñu xamee ne yow yaa ñu raw rek ñu nangu laa jiital te ñoom lépp seen mbedd yi dañ fa bind noo me rek da nga fekk junne misluka alfu yaakaar naa ne kerek bi bàyyi taxawee ci minbar bi ba xutba leen jiite leen ñoom ñëpp ñoo nangu kon bu waxee ne tabsaratul anam bi annal ma huwa imaam kon dëgg-dëgg xam-xam mooy njiit moom daa wax ne suma bàyyi xam-xam moo ko tënk man xam-xam moo ma tinki moo bind tamit alfaydul ahmadi fi mawlidil muhammadi moo bind ruuhul xubbi fi mati xutbi kon ay taalifam lu bëri la ay mbindam tamit lu yaatoo yaatu la te bu ci nekk rek doy na texe àddina ak àllaaxira sax Mansour ok jërëjëf Cheikh Bassirou Ndaw mbokkeen tam jërë ngeen jëf ci ànd beeg xeru liggéey rajo Afia FM Dakar 93.0 FM kaddu gaa ngi bàyyeekoo tax mi ñu wax immeuble Enda ci Ndakaaru kon incha allah ba tey rek ñu daal di fàttali ne ñi ngi ànd seen émission Alfayda muy émission bi nga xam ne tam rajo Afia moo ci ànd yéen alxames gu jot ci waxtu wi kon su ko defee incha allah ubbil nañu leen téléphone bi ngeen mën a jokkoo ak kilifa gu tedd gi nga xam ne tey moom lañ dalal muy itam daayira boobu it mu ngi taxawal guddi goo xam ne at yu bëree bëri la ci ren la ci fukk ak juróom-benn ren ñu ngi ko fas yéene def le 7 mai incha allah ci buntu mairie bi ñu ngi ci oo jaam yàlla yëpp incha allah waaw kay sëñ Bassirou ñu daal di jël mbokk mi ci bu mu jokkoo ga 88 628 05 05 salaamaaleykum wa rahmatulah aleyna waaleykum salaam yaa Seydi jërëjëf mbokk mu tedd mi kookee kana Alaaji Malick Gueye Seydi Hadji Malick ñi ngi lay ziar Gueye rafetlu waxtaan wi am na solo macha allah jërëjëf ku baax ki yàlla yàlla barkeel waxtaan wi am na solo jërëjëf ku baax ki ba léegi ñu ngi teewlu yàlla yàlla def ko ak dégg amin bi jaay Seydi bu jot wala mu yaa suñu mbokk boobu nga fa wuutu yàlla ko yàlla sàmm amin ku baax ki amin yàlla suwaat ko léegi ci barke nabi sallallahu alayhi wa sallam amin waay bokk ak moom naqar wee ciif yi mu am addina noonu la mu ñàkk
ñuy dund. déedéet waaw demal maa ngi ñëw rek la. mënul ñàkk wallahi mënul ñàkk dund moom ak dund ak dee ñu ànd. waaw te ñoo ngi bokk ak moom naqar beeg tiis bi daal. jërëjëf Alhaji Malick Guèye. fexe na waaye ñu ngi bokk ak moom naqar beeg tiis. jërëjëf loolu rafet na yow tam sa kàddu rafet na macha allah. ok jërëjëf mbokk moom ñu ngi koy gërëm macha allah kon mbokk yi tam jërë ngeen jëf ci ànd beeg safo beeg Afia FM Dakar saa si tembe nag ju fàttali ne ñu ngi dalal Cheikh Bassirou Ndaw da ngeen ci mën a jokkoo ak moom ci 88 628 05 05 amul muskila kooku dem na kon ba tey rek incha allah mu di seen émission Al Fayda muy émission bi nga xam ne rajo Afia FM di rajo askan wi moo leen koy baaxee alxames gu jot ñeer fayda bi incha allah kon ñu ngi leen di xaar ngeen jokkoo ak Cheikh Bassirou Ndaw tey moom lañ dalal déglu ngeen ko teewlu ngeen ko ci waxtaan mu am solo ak njàngale mu am solo bi nga xam ne si gën mbokk mu tedd mi tey saa si tembe waxtaan na ci waxtaan mu am solo kon incha allah ubbil nañu leen téléphone bi nag ngeen mën a jokkoo ak moom ci 88 628 05 05 ndax fukki minute ak ñett moom moo ñu dese ci wàllu waxtu incha allah kon di ngeen ci mën a jokkoo ak moom ci 88 628 05 05 cheikh bi kon kàddu gaa ngi noonu incha allah. Oustaz Mansour. ñu ngi waxtaanee koo xam ne. dimension internationale la. moom maam Cheikh al Islam. Alhaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. ndeysaan. li ko Senghor doon wax na ko yow yaay ambassadeur Sénégal bi gën a mag ndax fu mu taxawee rek prestige Sénégal day yëkkatiku moo xam ci Grande-Bretagne la moo xam ci dóol awsat la ci bilaadu arab ñoom ñëpp daan jokkoo ay chef de l'état ñu nekk maa ngi yore ministre bi nga xam ne mooy docteur Hassan Abbas Zaki nekkoon ministre économie bu Misra li mu wax ci Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaam ala sayidina muhammad ashrafu almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain talaba minni an aktubu kalimatan an fadilati alaarif billah wa waliyihi cheikh alalimu rabbani Ibrahim Niass wala yumkinu an naktuba anhu fi safhatin wala kitab لأنه جمع بين علوم الشريعة والحقيقة وكان ملحما ومصلحا ومربيا على طريق الله ورسوله وأذكر أننا تعرفنا على بعض الإخوان في سنة 1961 على ما أذكر في منى وزارني هناك في منتصف الليل ومن هذه الساعة تعرفنا في الله وبالله وعلى الله توكلنا كوكو ministre l'économique bu Misra moo ko wax ci Baay ne wax ci Cheikh Ibrahim mënuñu wax ci moom ci benn page mënuñuy bind ci moom ci téere ndax dafa boole xam-xamu sharia ak xaqiqa ku baax la woon ku lewet la woon yarakat la woon boo xam ne ci yàlla rek lay yare ak yonent bi kooku moo wax loolu ci Cheikh Ibrahim am na keneen ku wax ne alay xaqan labasta ay talbiisi الشيخ تربية أم شيخ تدريسي تورا تميل إلى التقييد أو النظر تورا وتورا للتسبيح والتقديس أنت الذي بكل الوصفين متصف لله درك يا عدو إبليسي من يودال يا أيو bépp melokaan ci sëriñ rek uyoo nga ko moo xam sëriñu tarbiya la wala sëriñu jàngaleel ndax léeg-léeg nga gis ko mu nekk ci masala yi xaala diw nee na diw nangam léeg-léeg nga fekk ko mu ngi ci sàbbal di tudd yàlla di wirda mu ne antal lazi bi kelal wasfay ni ñaari melokaan yi yëpp meloo nga ko lillahi darruka yaa adwi iblisi am na keneen ku waxaat ci moom di cheikhaani mën na aba al murtani mu ne achamsun badat bi layli taaliuha saadun wa ma kaana cha'nu chamsi bi laylu an tabdu amil musnu yaxduha linnasimin li saqina ولا برق فيها نختشيه ولا رعد أمل كل شيخ العصر من عم هديه جميع الوراء ابضوا جلودا أو أسودوا به قد أتت مسلين تصلى بقربه فؤاد الذي من بعده الشفه الوجد على أيها الذي بقدومه تولى ظلام الجهل واتدها رشد لسان دنوت دنو الشيخ بالنور قد انجلت بنورك أسبابا بها يبلغ القصد وقربك قرب شمس وشمس قربها إلى الأرض قرب كان في تجيه بعد وبعدك بعد في الحقيقة مثلها والشمس النور عن حقيقتها بعد شيخاني مومو
sëtu Mouhamadul Hafiz la suñ mi nga xam ne tariqa tijaani moo ko indi ci Mauritanie indi ko ci Afrique nga xam ne bu ñëwaan Sénégal suñ maam yëpp dañ koy laajal addiya muy daan toog ci kaw ñëpp toog ci suuf cheikhaani moomu moo mujj bi muy ñëw ci Baay mu ne asam suñ badat mu ne jant dafa fenk ci guddi waaw ku ko fenkal mooy Saad fenkub jant nag xamuñ ko woon ci guddi jant bëccëg lañ ko miinoon muy fenk maanaam mbuut mi Baay gàddu woon ñu ngi ko daan gis ca nit ko weex ka ca yonent yàlla Muhammad ca Cheikhu Tijaani ca ñoom Jeylaani waaye tey feeñ ci der bu ñuul moom lay wax noonu mu ne amil musnu yahduha nasimun li saqina wala barqun fiha naqsashi wala raadu amil kullu cheikhul asri am man hamma hadiyuhu lépp moom la ki nga xam ne mooy sëriñu jamono ki nga xam ne njubam daj na lépp mboolem bindee fi ib yoddu julu dan aw aswaddu moo xam nit ñu weex ñi moo xam ñu ñuul lañ wala nit ñu weex ñoom ñëpp njubam mi tasaaru nañ ci ñoom ndax nit ñuul ñi ak nit ñu weex ñëpp topp nañ ko bihi qad atat muslina tasalla bi qurbihi fuaadi alladi min bodi shifal wajju dégg nga banaan ko yow sa jege gi jege jant la mu ne ko danawta dunwa cheikh bi nuuri qad jalat bi nuuri ka asbaabun biha yabluqul qasdu mu ne sa jege gi jege jant la ndax jant boo ko xoolee mu ngi ceneeram mu ngi tàppe ci suuf ca ku nekk xam ne na jant sori na te boodo ka boodun fil xaqiqati mislaha wa samsu nuran xaqiqatiha baadu kon cheikhaani mën na ab moomu radiallahu anhu kenn la woon ci taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim ni nga xamee ne tamit Mouhamadul Mishri da xam ne taalibe bu dëgg la woon dëgg la mu wax ne bi muy ñëw ci Baay mu ne fas yi ñoo ko jàngal li ñuy toppee Baay dëgg la nga xam ne mbëggeelam ci Baay kenn mënu koo nat Baay demoon ba ne yow yaay suma ñaareelu nekk gi ndax fi mu tolloon ci Mawlana Cheikh Ibrahim wax na ne bu yowmal qiyaamatee ba ñëpp daje ba toog ñu ne ma tànnal ma ne doy na ma gis Baay xool ko benn yoon ndax Baay doy na ma aljana doy na ma lekk doy na ma naan su fekkee ne dama dof ci Baay su ma dof gi yàlla bu mu wér dégg nga su fekkee tamit dañ maa njaber yow yàlla suma njaber gi yàlla bu mu wér kooku ñoom ñëpp seen maqaama ci yàlla rek moo ko xamoon ñuy surafaaw nekk sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi tariqa tijaaniya foofu alaaji Abdoulaye Wuld Haaj moom Baay doon wax Mishri moom doomam la te ñoom ñëpp jébbalu nañ jox ko xiyaada gi topp ko kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal ndax dëgg-dëgg seen njureel iiru leen ndax bu leen seen njureel iiroon ak seen shérif duñ jëriñu ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu waaw Cheikh Basir dafa mel ni ki nag waxtu wi dab nañu waxtaan wi am na solo lool waaye nag doyluñu itam ala kulli xaal dafa toll ak ne itam leneen moo war a jàllaat ci rajo bi moo tax itam suñu waxtu dañ ko xaw a laal tuuti moo tax itam te xam nga ne itam mbiri rajo saa su ne dafa am na muy tëddee waaye jàppal ne waxtaan wi kontaan nañu lool macha allah xanaa rek dama lay jox kàddu gu mujj gi ci sunu njëlbeenu kàddu ci jotaay tey ji incha allah yow itam ana gan kàddu nga mujjee wax askan wi ci biir jotaay incha allah. ñu ngi sant yàlla bu baax yàlla mi ñu may fursa bi ñuy waxtaanee jëmm joo xam ne waxtaanee ko mooy falaax ci xeet wi yëpp ndax buñ ko waxtaanee dinañ ko xam suñ ko xamee dinañ ko jéem a roy jéem a gëstu ay mbiram ci lim indi ci njub mi nga xam ne àddina yëpp jëriñu nañ ci nit ñu weex ñu jëriñu nañ ci ba léegi Sénégal am na ñoo xam ne yàlla mooy leen ñu jëriñu ci kon ñu ngi leen di wax ne yàlla bu la dimbalee ba lu toll nii mu wàccee ko sa réew na nga góorgóorlu ba xam ko soo góorgóorloo ba xam ko da nga ci jëriñu li ñuy wax du oote du dara ndax Baye waxoon na taalibe baayam boobu Mouhamed Ndiaye di ko xiir ci faydu bi ne ko li ma laa wax duhut bëgg faydu bi tasaaroo duhut dara waaye dama laa yërëm bëgg laa laahi biir ndax faydu bi fu mu war a egg rek dana fa egg kon loolu la maa ngi jox ñëpp daje di leen wax ne le 7 mai mooy gàmmu Parcelles gi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine moo koy jiite foofu ci Parcelles ak njabootu Cheikh Ibrahim yëpp incha allah ak daayira alxootu fillahi yëpp nga xam ne tey Ndeye Khady Fall moom moo toog jotaay boobu nekk responsable moral bi lépp ñu ngi sant ñëpp ñu ngi ziyaara ñëpp
di ñaanal rajo bi yàlla na yàlla yokk ko allahumma amiin ndax lii bañ ko defee léegi ay ati at la suñ mbokk Moxtaar si la yore woon ko ngi di toog ndeysaan nga xam ne ñoom ñoo ko njëkk a def dëgg la ca li maqaama Hariri wax dégg nga ki jiitu dégg nga moom moo am ngëneel dëgg la wal fadlu lil mutaqaddimi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf sunu mbokk Cheikh Bassirou Ndaw muy kilifa ñu ràññee ko itam ci diwaanu Parcelles Assainies muy borom xam-xam macha allah di ko xam ne tam doomu daara la waaye di nit ku oyof nit ku yaatu macha allah yooyu itam ñi ngi lay gërëm ñi ngi lay sant ñi ngi lay ñaanal yàlla mu guddal sa fan tam may la wér ndax jotaay bi itam yoon wi xat na waaye nag ba nga lépp la nga xam ne si gën moom nga jàppoon ngir yàlla ak kaddu ndax kaddu dafa foo dafa diis kon yàlla na yàlla fay la te yàlla suturaal la guddal sa fan tam may la wér ci barke maam Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass Baye mbokk yéen tam jërë ngeen jëf ci ànd beeg xeru liggéey rajo Afia FM Dakar kon su ko defee rek ñi ngi jégalu ndax 21h30 la ñu waroon jeexal waaye nag dafa am benn émission boo xam ne tam dafa tegu ci sunu kaw itam mu war a jàll ci biir jotaay incha allah ci kanam moo tax itam Afia FM ak seen émission Alfayda ñi ngi jégalu tey itam di leen balaq bu baax a baax di leen wax ne incha allah beneen ajuma dinañ dem ba 21h30 bu soobee suñu borom waaye tey dañu am gànt loolee itam moo waral loolee ñu dagg heure bi incha allah ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax aju suñu coobare ci liggéey bi la moom moo ko laaj kon su ko defee di leen gërëm di leen sant di leen jégalu te di leen balaq bu baax a baax ki nekkoon ci waxukaay bi moom mooy seen mbokk Mouhamadul Mansour Mbàcc tey nag ñu daloon suñu mbokk Serigne Cheikh Bassirou Ndaw di ko sant macha allah di gërëm tam suñu mbokk mi suñu wëllëre Cheikh Makhtar moom itam jërëjëf kon mbokk yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Afia di leen ñaanal guddik jàmm alhamdulilah jërëjëf yàlla. Dakar bari na kuy taal Quran